Mishry nee na salaamun law tanazzala kaana sirran wa ruuhan fi mahabbatikum taxiibu wa jisman laa yufaariqukum dawaaman wa qalban min mahabbatikum yaduubu salaamun Mishry nag xam ngeen ko mooy muqaddamu Baay googa nga xam ne dañuy wax ci jamono Baay kenn rawu ko ci maarifa billah ci jamono Baay muqaddam kenn rawu ko ci maarifa billah ñu déggee woon yàlla ak ñu jeexee woon ci Baay maarifa billahi noo koy gën a déggee yëpp di gën a jeex ci Baay maarifa billahi noo koy déggee yëpp di gën a jeexee ci Baay di gën a jeex ci Baay yaa ngi foofu doon ndax nooy déggee maarifa billahi toujours di gën a dégg kuy Baay Ñas moo tax am na ñoo xam ne balaa ñoo xam Baay dégg ay sharif lañu woon ay kilifa lañu woon daan nañ ñëw di toog ci lalu Baay daan nañ toog sax ci kaw lalu Baay waaye biñ jugee ci xadara bi ba génn waxuma la toog ci lalu Baay waaye mënuñu xool Baay sax Mishry nag nee ne salaamun maa ngi nuyu Baay nuyu goo xam ne law tanazara su wàccoon jëlee ko ci raybu ñëw ci alamul xissi nuyoo goo xam ne xam nga ma nuyoo kenn mënu ko gis su ma la nee nuyu naa la nuyoo bi mënoon ko gis dafa inconnu waaye nuyu mooy nuyu Baay su mënoon jóge ci rayb ba nit teg ko bët mu wàcc kaana day nekk sirran sirru mbóot ci mbóotu yàlla yi sirru wa ruuxan dina nekk ruuxu guy dund ruuxu goo xam ne taxiibu day faddu fii mahabbatikum ci seen bëggee yow Baay maa ngi lay nuyu nuyu goo xam ne su wàccoon dina nekk benn mbóot ci mbóotu yàlla yi nekk ruuxu boo xam ne day fàddu ci seen i bëggee naam xam nga Baay lay waxal naam moo tax mu ne fii mahabbatikum na ruuxu nag ci arab dañ koy jigéenal moo tax nga dégg mu ne tariibu waxul yariibu wa ruuxan fii mahabbatikum tariibu bu gis man nuyoo gi dana nekk yaram goo xam ne laa yu faarikukum du teextaliko ko yéen dawaaman ci lu sax yaram goo xam ne day ànd ak yéen rek fu ngeen nekk rek moom la wa qalban nuyoo gi kon dana nekk xol boo xam ne yazubu day seey min mahabatikum ngir seen wekk seen maanaam jalaal bu màgg gi ruuxu bi sax du leen mën a xol bi sax du mën a jàkkaarloo yéen di leen xool waaye nag day seey ngir mahaba ak mahabatu nag du benn mahabatu mooy mbëggeel mahabatu nag mooy wekk mooy hayba moom mooy jalaal naam يعني مشري هنا يسلم نعم تفهم هو يسلم على الشيخ سلاما لو تنزل من عالم الغيب إلى عالم الحس من عالم المعنى إلى عالم الظاهر لكان ذلك السلام سرا من أسرار الله وروحا تغيب في محبة الشيخ يسلم عليه سلاما لو تنزل أيضا من الغيب إلى الشهادة لكان ذلك السلام جسما لا يفارق الشيخ أبدا ولكان ذلك السلام أيضا روحا تغيب فيما تغوب من الذوبان والانتماس الكلي في مهابة الشيخ في هيبة الشيخ وجلاله كان حبيبا للشيخ محبا له أتتذكر عندما كنا نقرأ السير هناك في نيجيريا كنا نقرأ مقامات العبد الخمسة هي سر وروح وعقل وقلب ونفس تلك هي خمسة هي مقامات لرسول الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعيش عليها قبل الخلق كان في حضرة السر ثم تنزل من حضرة السر إلى حضرة الروح ومن حضرة الروح إلى حضرة العقل ومن حضرة العقل إلى حضرة القلب ومن حضرة القلب إلى حضرة النفس هذه هي مراتب العبد الخمسة التي جمعها أحد عشاق هذه الحضرة وأحد آلفيها وأحد أقطاب هذه الحضرة الإبراهيمية الشيخان ابن محمد طلب نعم جمعها في بيت واحد المشري لم يكد يقول إلا ثلاثة منها هي السر والروح والقلب نعم قال الشيخان زهدت بسر الروح أن أقل حسها وأن قلب نفس كنت في ليلها أسري زهدت بسر الروح رأيت ذكر السر والروح زهدت بسر الروح أن أقل حسها ذكر العقل
وعن قلب نفس ذكر القلب والنفس كنت في ليلها أصلي الله كان يتكلم في معنى آخر ولكن لو تعقلت فرأيت المراتب الخمسة كلها دمجها الشيخان في بيت واحد هذا من عجائب شيء لذلك يقال له يوسف حضرة إبراهيم يوسف الفايدة شيخان نعم وحسان الفايدة أيضا فقد كنا نرى زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم حسانا نعم يدافع عن رسول الله وحسان بن ثابت الأنصاري رأينا زمن الشيخ التجاني حسانا يقال بده وحسان الطريقة نعم كثيرا ما ينشد في الطريقة حتى يعني تهنئة ربي التي نقرأها عند استهلال شهر ربيع الأول هي من أبيات نعم بد وحسان الطريقة ولطريقة حسان كما أن للدين الإسلامي حسان كما أن للدين الإسلامي حسانا هو حسان بن ثابت الأنصاري وبد بن سيدين يوم توفي ولد في ذلك اليوم الحاج عبد الله والد الشيخ في ذلك اليوم نعم وأما الفائدة لها حسان أيضا حسان الفائدة هو الشيخان الله وما رأينا ممن عاصروا الشيخ إبراهيم شاعرا جيد الشعر مثل الشيخان ما شاء الله تعالى في بعض الروايات يقول له الشيخ إبراهيم أنت أشعر مني ولكن ممدوحي أكبر من ممدوحي الله أكبر أنت تمدحني وأنا أمدح رسول الله صلى الله عليه وسلم dama ne ko dama koy fàttali ma ne ko yi ñuy jàng nii fii sirru ruuxu ak qalbu yi ni ci maratibu yonent yi doon yonent yàlla Muhammad doon dund balaa mbindeef nañ ma ne ko defoon nañ ko say foofu utilisé ko ma ne nag am na koo xam ne dafa dajale yooyu ci benn bayt mooy cheikhaan yi te dajale juróomi maratib yooyu ci benn bayt di wax sa soxla di dox te su nit bàyyiwul xel sax du xam ne tudd nga leen loolu ci kéemtaani la bokk cheikhaan yi mu ne zahidtu bi sirru ruuhi an aqli hissiha wa an qalbi nafsin kuntu fi layliha asli ma ne Mishry tudd na fi ñett maa ngi dégg Mishry def ne maa ngi lay nuyu yow bàyyi nuyu goo xam ne su wàccoon jëlee ko ci xëy bu foo xam ne nit du ko gis mu wàcc fi koy nit di gis day nekk mbóot ci mbóotu mu yàlla yi mën na nekk nag mbóotu yonent yàlla Muhammad kam doon dund balaa mbindeef ci maratibu alal jël xamsa dana nekk tamit ruuxu goo xam ne day fàddu ci sa mbëggeel dana nekk yaram gu dul texali ko yow abadan dana nekk xol goo xam ne day seey ci bëggeel man nag cheikhaan yi tudd maratib yooyu yëpp maanaam juróomi maratib yooyu ma ne yonent bi moo ngi doon ci sirru dund balaa dara wàcc ci ruuxu wàcc ci aqlu wàcc ci qalbu wàcc ci nafsu bépp martaba ci martaba yi juróomi yi nii yi jazakumullah xeyran bépp martaba ci martaba yi nii am na martaba bu muy méngool ci martaba yàlla yi yonent bi muy nekk ci sirru yàlla ngi nekk ci xaawu yonent bi muy nekk ci ruuxu yàlla ngi nekk ci laahu yonent bi muy nekk ci aqlu yàlla ngi nekk ci jabaru yonent bi muy nekk ci qalbu yàlla ngi nekk ci malakut yonent bi muy nekk ci nafsu yàlla ngi nekk ci naasu ma ne ko nag cheikhaan yi li tax mu mën a def loolu kéemtaan googu ma ne ko moom mooy xasaanul faydati parce que jamono yonent yàlla Muhammad daa amoon xasaan mooy xasaan ibnu Saabit al Ansaari yi kooku nga xam ne yonent bi moo ko mayoon digal ci ne woy yaa ngi saaga yéeféer yi ndax yéeféer yi dañ daan woy di ŋàññ yonent bi muy défendre yonent bi ba leen di wax fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi muhammadin minkum wiqaaw man sama der sama baay ak sama papa yëpp sama yaay yëpp jël naa leen def leen ñuy défense wëlis yonent yàlla Muhammad am na ko saaga woon yonent bi mu ne ko hajawta muhammadan barran taqiyan rasulallahi chiimatuhu lwafaaw hajawta muhammadan fa ajabtu anhu wa inda allahi fi zaka aljazaa saaga nga yonent bi barran ku baax taqiyan ku ragal yàlla chiimatuhu mooy jikkoom alwafaaw mooy matal kóllëre hajawta muhammadan yaa ngi saaga yonent bi waaye fa ajabtu maa koy tontul wa inda allahi fi zaka aljazaa maanaam pay bi ca yàlla laa ko yaakaar léegi nag am xasaanul tariqati mooy bëdd na si ma ne moo woy taxna tura bi ñuy woy te neex na xam ban jamono la gaañu ndax mooy jamono jour bi Alaaji Abdoulaye génnaat Alaaji Abdoulaye waajuru bàyyi jour bi mu juddoo jour boobu la bëdd génn àdduna am tamit nag xasaan
alfaydati Hassan alfaydati mooy cheikhaani mi ma daan tudd sànq moom ak ñii ñoo bokkoon jamono ñoom yi siri man daa mënoon woy sax ba bàyyi ci boppam nee na ko yaa ma gën a mën a woy waaye nag ki may woy moo gën ki ngay woy ndax yow ki ngay woy mooy kan mooy man ki may woy mooy yonent bi man ngay woy man yonent bi laay woy te xam nga yonent bi moo gën bàyyi moo tax mu ne ko yaa ma gën a mën a woy waaye ki may woy moo gën ki ngay woy cheikhaan nag moom nanguwul ne moo gën a mën a woy bàyyi waaw te am nañu bëri ko nanguwul nag mën na woy nag masha allah laaj nañ ko Barham Diop mu ne tilka lughatu shu'ara yi loolu ay langue woykat yi seen diggante dinañ waxante yu mel noonu waaye fii firiwul dàqawul mu ne li hadratin algarra sirrum bi rabba xadimun la min aysu kanat wala qudba wa nahmiduha bi sirri wa ruhi sarmadan wa nahmiduha jisman wa nahmiduha qalba wa in kana anha albadu qad sudda hairan fa nahnu laha silman wa nahnu laha harba mu ne li hadratina ñeel na suñu xadara ñeel na suñu xadara algarra gu leer gi mooy xadara ak yàlla gi ñeel ko sirrun secret xadara yàlla gi am na secret li soo ko irab da nga wax sirrun yaa ngi dégg de mubtadaun muaxar li hadratina mooy xabar muqaddam li hadratina algarra ñeel suñu xadara gu leer gi sirrun secret boo xam ne bii ci secret boobu rabba la yaraate ba rabba mooy moo ngi yaraate tarabba mooy moo ngi yaru moo ngi tarbi tarabba yetta xam nga yatarabba mooy moo ngi tarbi taa bi su ci ñëwee waaye rabba nag mooy moo ngi tarbiyu keneen kon nga xam farq bi mu ne xadara googu am na sirru goo xam ne bii ci sirru googu rabba la yaree xadimul laha xadimul xadrati kay liggéeyal xadara bi ci la yaree maanaa taalibe bi yaree mbindeef mi min haysu kaanat ba xadara bi amee jamono jooju wala xutbaate xutbu amul xadimun lahaa bi min haysu gaa ngi dellu ci xadimun lahaa kay liggéeyal ka tàmbali di liggéeyal xadara bi boobu min haysu kaanat xadara gi am na wala xutban xutbu sax amagul maanaam Baye Niass tàmbali na di liggéeyal xadara gi boobu dara amagul maanaam xutbu sax amagul mu ne xadara ak yàlla gi am na secret goo xam ne ci secret googu la serviteur u xadara gi di yaree serviteur u xadara gi nag nekkoon na serviteur u xadara min haysu kaanat depuis ba xadara bi amee te wala xutbu amagul firi yi dañuy xaw a jafe yaa ngi dégg soo xoolul dama yi ñuy dégg yaa ngi dégg Baye nag Mishry tudde na ko fi xadim comme ni muy tuddee boppam toujours xadim Baye am na fu muy woy ne kaw nii xadim al Mustafa al Adnaani laysa bi muxtaajin ila burhaan pour ne man maay xaadimu rasulillah maay kii liggéeyal yonent yàlla Muhammad mu ne loolu laysa bi muxtaajin soxlawul ila burhaan yi tegtal soo ma xoolee rek nga xam ne maa moom ma xamoon wa nahmiduha Mishry nee na ñoo ngi sant xadara gi bi sirri ci suñu sirru wa ruuhi ñoo ngi koy sant ci suñu ruux sarmadan ci lu sax wa nahmiduha ñoo ngi sant xadara bi jisman ci suñu yaram wa nahmiduha ñoo ngi sant xadara bi qalban ci suñu xol bi wa in kaana su nekkee ne qad sudda mooy qad sudda mooy kale nañ qad sudda maanaam dëpp nañ anha walis xadara bi albaadu ñenn su nekkee ne ñenn ñi yàlla def leen a jël wëlbati leen walis xadara bi xaayiran si ngëlmaande moom maanaam ngëlmaande waa ji nga xam ne dañ koo dëpp su nekkee ne nag xadara gi dafa am ñoo xam ne dañ leen a wëlbati walis xadara bi ñu gëlëm walis xadara bi kon nax nu ñun ñii laxaa ñeel nañ xadara bi silman su jàmm xewee kon nax nu ñun laxaa ñeel nañ xadara bi xarban su xeex amee su xeex amee ak su jàmm amee yëpp su nekkee ne am na ñoo xam ne yàlla tere na leen xadara bi par sudda mooy tere nañ an ha walis xadara gi albaadu ñenn su nekkee ne am nañu yàlla tere yegg ci xadara Cheikh Ibrahim am nañu yàlla tere xam Baye Niass ñun de fa naax ñu sant nañ laxaa nañu sant nañ yàlla ne laxaa ñeel nañ xadara bi silman su jàmm xewee naax nu laxaa xarba ñeel nañ xadara bi su xeex amee de jàmm ak safaanu jàmm yi ñun ñoo ngi féete ci xadara
walam nactamid illa ala allahi waxdahu walam nattaxis illa ila rabbina alqurba walam nactamid duñ sukkandiku illa lu mooy ala allahi waxdahu ci yàlla kese duñ sukkandiku lu dul ci yàlla kese walam nattaxis duñ yor illa ila rabbina lu dul jëm ca yàlla alqurba jege ñaale duñ considéré nit jege nañu lu dul ca yàlla rek ku ñu jege ci yàlla kooku mooy suñ jege ñaale ku ñu sori ci wàllu bi yàlla nag doo suñ jege ñaale ak loo ñu jege ci wàllu askan naam walam nattaxis duñ ut alqurba ku ñuy jege illa ila rabbina lu dul jëm ca yàlla walam nattaxis duñ ut alqurba jege illa ila rabbina lu dul jëm ca yàlla de jege moom ci yàlla rek lañ koy war utuñu ko feneen walam nattaxis gayra rasuli musharrian walam nattaxis cheikhan nabiyan wala rabba walam nattaxis yoruñu jëluñu gayra rasuli ku dul yonente bi di ko def musharrian kay shara ci sharia ki indi sharia kooku du kenn ku dul yonente yàlla Muhammad jëluñu kenn jàpp ko ne day chara de Cheikh Tidiane ak li muy màgg yëpp xam nañ ne charia bi charia yaa ngi dégg de yonent bi saa sallam du charia ak Cheikh Tidiane du charia ak benn waliyu de ba tax na benn naar ne woon na bàyyi ñes ci yenn riwaaye yi ni gis naa ka raaytuka taqbidu wa waliduka alhaaji abdullahi ma kaana yaqbidu gis naa la ngay xabdu wa waliduka alhaaji abdullahi mooy sooy julli da ngay téye sa loxo yi nii waaye sa waajur alhaaji abdullahi daaw koon def bàyyi boobu moo ngi jóg jëm sa jumaa ji bàyyi dégg na wax bi waaye mel ni déggu naar bi laajaat ko ñaareelu yoon bàyyi mel ni ku ko déggul ñetteelu yoon bi nag waa ji ne ko raaytuka taqbidu wa waliduka alhaaji abdullahi ma kaana yaqbid gis naa la ngay xabdu ci sa waajur alhaaji abdullahi daaw woon xabdu bàyyi ne ko allazi ursila ilayya huwa rasulullahi la cheikhu abdullahi maanaam ki yàlla yónni ci man nag ci wàllu sharia kooku alhaaji kooku mooy yonti yàlla muhammad du alhaaji abdullahi moo tax walam nattaxis gayra rasuli musharrian sëriñ bi lu mu màgg nekkul ku yor sharia mu sharia yonent bi la rek ci wàllu roy bàyyi nee na ida saara xayru naasi surtout wara yonent bi si doxee rek ma dox ginnaawam de yonent bi laa ciy roy wa in xalla yowman fal masiru baidu walam nattaxis yoruñu gayra rasuli ku dul yonent bi musharrian walam nattaxis yoruñu cheikhan suñ sëriñ mooy Cheikh Ahmed Tidiane wala bàyyi sax nabiyan di jàpp ne yonanti la wala rabban wala di jàpp ne yàlla la déedéet sëriñ bi for na lool waaye du yonanti du yàlla sëriñ rek lay doon ba tax na ñun suñu wirdu yi ñuy wirdu nii amu ci bu ñuy tudd Cheikh Tidiane yaa ngi dégg astaghfirullah salaatul fatih laa ilaha illallah turu Cheikh Tidiane nekku li turu Baye Niass nekku lépp turu yàlla la yaa ngi dégg ak yonanti bi li anna abidul xaqi laa nacbudu siwa wa man kaana abdal xaqi laa yaxtashi luqba li anna ndax ñun abidul xaqi ñu jaamu dëgg lañ yàlla la ñuy jaamu laa nacbudu siwa duñ jaamu leneen lu dul yàlla bi wa man kaana abdal xaqi képp koo xam ne jaamu ko yàlla nga laa yaxtashi kooku du ragal a luqba mujjante lu mbiram de wa narhamu kullal xalqi hubban li rabbihi wala naxtashi laysan walam naxtaqir kalba wa narhamu dañuy yërëm nag kullal xalqi booleen bindeef lu yàlla sàkk dañ koy yërëm hubban ngir bëgg li rabbihi yàlla mi sàkk mbir mooma ku ne rek dañ lay yërëm ngir bëgg yàlla mi la sàkk wala naxtashi duñu ragal laysan gaynde ak li muy tiitlu su ñëwee suñ wet duñ ko ragal walam naxtaqir duñ toroxal kalban xaj suñ gisee xaj duñ ko toroxal suñ gisee gaynde duñ pari maanaam gaynde ak xaj ñoo yem ci ñun ndax yëpp ay mbindeefu yàlla rek ñun yàlla rek moom moo ñu yitte yaa ngi dégg de wa in jaana zulliini falliinu daabuna wa man jaana salban yajid mawqifan salba wa in jaana su dikkee ci ñun zulliini boromi nooy képp ku ñëw ci ñun ànd ak sa nooy falliinu ñun nooy daabuna mooy suñu aada foo buñ toll dañoo nooy maanaam du ñagasal du ñàngal waaye wa man jaana képp ku ñëw ci ñun salban di dëgëral yajid dana fi fekk mawqifan position boo xam ne salban gu dëgëral ñun noonu la ñu dundee ci yàlla ku ñëw indi jàmm fekk fi jàmm loolu mooy maqaama Seydina Abu Bakr moom daa nooyoon rek waaye man jaana salban ku ñëw indi di jéem a jaay lu amul bu boobaa da nga fi fekk macha allah mawqifan salba loolu mooy maqaama Seydina Umar ibn Xattaab waaw xam nga xaal yaa ngi dégg de Seydina Umar ibn Xattaab bi muy ñëw di tuub xam nga saaba yi ñëw foofu ñoo ngi daarul alqam ñu abil alqam dañoo tiitoon ci ñëwub Seydina Umar kenn ci saaba yonent bi Abbas
def na bàyyi leen ko su ñëwee indi jàmm fekk fi jàmm su ñëwee indi lu dul jàmm ñu réglé ko ci saa si de yaa ngi dégg boobu julli ñi gën nañoo néew doon Mishry nee na wa man raama minna an nasira li batilin faqad raama amran mustahilan lana saaba nusalli ala almuxtaari man haara batilun wa man tasaat amdaadu man arafa rabba wa man raama képp ku sàkku minna ci ñun an nasira ba ñuy dox li batilin jëm ci neen kuy ut ci ñun nag ñuy dem jëm ci caaxaan déedéet faqat raama kooku wër na kooku sàkku na am ran mbir boo xam ne mustahilan bu impossible la bu jomb la danaa ñeel ñu saaban yu jëg yu jafe daa ngi dégg de Mishry nee na mbir mi mooy ñun ay jaamu yàlla lañ waruñu ko dul yàlla te dañuy yërëm mbooleem mbindeef faale wuñ gaynde te duñ toroxal xaj borom nooy nooy su ñëwee fi ñu fekk fi nooy nooy ku lu dëgër fekk fi lu dëgër képp ku sàkku nag ci ñun ba ñuy ànd ak yow ci caaxaan faqad raama sàkku nga am ran mustahilan mbir mu jafe am mustahilan mooy lu mënul nekk saaban lu jafe de yaa ngi dégg de mu ne nu salli ñoo ngi julli alal muxtaari ci yonent yàlla Muhammad ki yàlla tànn man haara fekk moo ngi màbb baatilu neen fekk neen a ngi màbb fekk dëgg a ngi feeñ neen di màbb maanaam fekk nit a ngi yegg yàlla fekk kuñ kiiraayoon ci yàlla kiiraay gaa ngi màbb ndax neen moo jaar diggante nit ak yàlla neen mooy lu amul moo jaar diggante nit ak yàlla fekk neen boobu moo ngi effacé wu nit ki di trouvé yàlla di ko gis rek yàlla na yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Cheikh Abdoulaye suñu sëriñ moo ñu daan wax est ce que mos ngeen gis neen ñu ne déedéet mu ne est ce que mos ngeen koo mos ndax dafa wex wala wexul ñu ne déedéet mu ne li ngeen di mos nag di ko gis di ko laal kon mooy yàlla ndax lépp lu dul neen yàlla la kullu ma si wallahi baatil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggal na ne lépp lu dul yàlla neen la ba mu ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'iru kalimatu Lubay am na benn woykat ci jaahiliya doon Lubay kooku sax nee nañ nangu na diine gi islaam ndax daje naa ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Lubay de nee na ala kulli shay'in ma xala allaha baatilu wa kullu naimin la mahalata zailu lépp lu dul yàlla neen la mu ne wa kullu naimin bépp xéewal la mahalata sikki amul ne zailun bés dana ñëw xéewal gi nekk ba yonent bi ne illa naimal janna lu dul xéewalu àjjana yonent bi nag nee na woykat musul wax bi nekk dëgg ba yegg ni Lubay du wax maanaam lépp lu dul yàlla neen la yonent bi sallallahu alayhi wasallam d'accord na ci loolu olof yi d'accord nañ ci pël yi d'accord nañ ndax pël yi dañuy wax koona àlla foo ko meel Cheikh Abdoulaye nag dana fi yeggal nit ñi yàlla sax ci baat bi lu dul yàlla neen parce que daf lay laaj ana neen gisoo ko te lu dul yàlla neen la nangu nga loolu kon li ngay gis war ngaa xam lan la kon nit ki fu mu toll moo ngi gis yàlla te yëgul ni moo ngi gis yàlla nit ki fu mu toll rek yaa ngi gis yàlla te yëgoo ne yaa ngi koy gis fekk nag yaa ngi yëg ne neen ji ndekete amul man haara baatilul fekk neen gaa ngi màbb dëgg gi di taxaw rek ndax alquran loolu la wax naqdifu bil haqqi alal baatili maay jël dëgg sànni ko ci neen fa yadmahu dëgg gi effacé neen benn Cheikh Abdoulaye mus nañu nettali ne benn waay mus na di goral ay nagam fekkee jamono bekkoor la mu gis gaynde gi dugg ci biir nag yi mu yaakaar ni till la till mu ne xoolal till bu xaraam bi maa ngi goral samay nag yi till bi ñëw di dugg ci biir nag yi nenañ moo ngi yoroon semmeñ bu ñaw mu wàcc rek yam ba tolloo gaynde gi rek daal di ko dóor semmeñ bi ci baat da noonu la gaynde gi deewee ba mu ñibbee nag ñoo ngi reer mu ne tey daal man maa rey till goo xam ne till bi daal dafa ñàng ba nga xam ne kenn xamul nu mel baat bi yëpp ay karawal bëti nag muy nettali ba si ak gars yi waaw kii est-ce que till la gis mu ne ko yow loo gis tëll mu ne till laa gis bo am ku ko wax nañ dem nga woon ma till bi ndax man sa till bi man comprendre ma bañ demee ba yegg ci gaynde gam reyoon te xamul ne gaynde la waa ji ne ko lii mooy sa till mu ne waaw mu ne ko lii gaynde la waa ji tiit ba daanu dee ndekete waa ji moom moo ngi doon gis gaynde waaye xamul woon ne gaynde mooy gaynde si Abdoulaye nee na loolu noonu la yàlla mel balaa ngaa tarbiyu yaa ngi gis yàlla waaye xamoo ne moom mooy yàlla bi nga amee fatu yegg yàlla nag ngay doog a tudd benn ndekete mbir mi ndekete lii la man maa ko xamul si Abdoulaye nee na yàlla dara changé wul ci mbiram avant ngaa xam yàlla li nga doon pesé loolu ngay pesé nga xam ne yàlla dara changé wul ventilo bii di daw nii avant nga am fatu moom rek mooy daw continue xam nga lan moo changé sa dégg-dégg moo changé dégg-dégg bi nag yaa ngi koy jëlee ci li Ibn Ataillahi waxoon dara jaarul sa digganteeg yàlla lu am déedéet su nekkoon ne am na lu am lu jaar si digganteeg yàlla kon soo yeggee yàlla rek loolu changé
waaye mu ne da nga yaakaar ne am na lu fa nekk yaakaar googu moo jaar sa diggante yàlla ba gisoo yàlla saa bu yaakaar googu deñee rek mooy neen màbb na dëgg taxaw na moo tax mu ne yàlla na yàlla julli ci yonent bi man haara baatilu fekk neen a ngi màbb ba ma tasaat fekk moo ngi yaatu am daadu mooy ndollal man arafa rabba ku yegg yàlla ku xam yàlla fekk ndollal la ma ngi yokk rek neen bi di effacé wu rek yàlla na nga julli ci yonent bi saa sallam mooy firnde saa boo gisee mahjub di dugg ci péeyu yàlla gi rek yaa ngi dégg xaam di dugg ci péeyu yàlla gi lu dul yàlla di effacé wu yàlla di des rek na nga julli ci yonent yàlla moom saa sallam yow yàlla loolu nag fii lay des ba yaa ngi dégg ba yàlla jël ruuxu yonent yàlla Isa nag su génnee àdduna kenn dootu fi desati nag kuy tudd yàlla ndax dara dootul desati foofu lu dul àllaaxira diggante génnug Isa àdduna Isa su ñëwaatee mujjantalu jamono digganteem ak àllaaxira 120 ans la ñaar fukki at téeméeri at ak ñaar fukk foofu nag téeméeri at ak ñaar fukk yooyu nag kenn du fi desati ku baax ndax àllaaxira suy taxaw yonent bi nee ne laa taqumu saatu illa ala shiraari nnaas àllaaxira du taxaw lu dul ci ñi gën a yées ci nit ñi yonent bi nee ne laa yazdaadu l amru illa shiddatan wala dunya illa idbaaran wala al axiratu illa iqbaalan wala annaasu illa shuhan wala taqumu saatu illa ala shiraari nnaas wala al mahdi illa isa bnu mariam yonent bi neen laa yazdaadu l amru mbirum mi du dolleeku illa shiddatan lu dul tar rek adduna day gën a jafe rek day gën a métti malgré que xam-xam ngaa ngi gën a yokk wasaa'il yi nit ñi di dimbalikoo ñoo ngi gën a bëri ana adduna li ñuy dimbalikoo day gën a bëri rek lépp lu jafe woon day gën a yomb ci côté boobu waaye du tee jafe-jafe gi day yokk rek dégg nga wax xam nga léegi am na jamono goo xam ne soo bëggee woote téléphone da ngay dox lu yàgg lu bëri pour nga dajeeg téléphone pour mën a woote léegi xam nga gën naa yomb waaye ak ci loolu tamit mbir mi day gën a jafe parce que fi mu nekk nii nga amoon sax sa benn téléphone buy jar 10 000 rek nga doylu ci daal di woote soo bëggee woote ngir fàttali ko am na jamono soo bëggoon woote da nga dox lu bëri waaye loolu du nekkati sa problème li nekkati sa problème mooy nga am x bi wala nga am 12 yaa ngi dégg xam nga kon mbir mi laa yazdaadul amru mbir mi du dolleeku illa shiddatan lu dul jafe-jafe saa bu yomb ñëwee rek yomb bi indaale na jafe-jafe moo tax li Abu Tayyib al Mutanabbi wax walantaha arabun illa ila arab fa maa qada ahadun minha lubaanatan amul kenn ku mus a faj addunaam soxlaam ci àdduna adduna bii kenn du fi mus a faj sa soxla ba mu jeex pour bu dee nee nañ kalama maa yi haaju ñol yi gareeduma maanaam ku dee rek soxla nëb na ci sa biir bi am na soxla boo doon lijjanti nëbaale na ci sa biir ku dee rek kalama maa yi maanaam haaju ñol yi gareeduma loolu mooy firi wa maa qada ahadun min ha lubanatu kenn mënul faj soxlaami ci adduna déedéet ndax wa man taha arabun illa ila arabi soxla du jeex lu dul ci bopp soxla du jeex lu dul ci bopp soxla saa bu soxla jeexee rek ci bopp soxla la jeexee da ngay commencé doxi soxla boobu loolu mooy àdduna moo tax waxu yonent bi li mu gàtt laa yazdaadul amru illa shiddatan soo ko déggee mën nga wax yonent bi li muy wax xamoo ko jamono jooju suñuy tukki dañuy sonn léegi avion ngay yéeg ñu climatisé ko lu nee nga fa lekk beeg lépp ñuy wax mbir mi day gën a jafe waaye gis nga ak loolu yëpp fi mu nekk mbir mi dafa gën a jafe xoolal jamono ga avion amagul est-ce que visa amoon na visa amul woon ñi dañ daan dox di dugg fu leen neex mais bi avion ne cocc ñëw naa ñu ne la léegi nag balaa ngaa dem ci réewu jàmm am na ñoo xam ne ñoo ngi reyante ci ambassade am na ñoo xam ne ñoo ngi dugg ci bateau yi te avion ñëw na pourtant kon laa yazdaadul amru illa shiddatan soo ko xoolee hikma la yonent bi saa sallam day jël benn kàddu bu gàtt lem ci xam-xamu adduna bi yëpp adduna bi du yokk lu dul jafe-jafe laa yazdaadul amru illa shiddatan wala dunya illa idbaaran mooy adduna du yokk lu dul day dellu ginnaaw rek adduna day dellu ginnaaw rek wala al axiratu illa iqbaaran alaxira day gën di jege rek wala naasu illa shuhan nit ñi dañuy gën di foqale rek wala taqumu saatu waaye alaxira du taxaw illa ala shiraari naas lu dul ñu yées ci nit ñi alaxira suy taxaw day taxaw ci ñu yées ci nit ñi wala al mahdi illa isa bnu mariam mu ne nag kenn du jubal kenn lu dul isa bnu mariam alayhi salaam isa su wàccee mu ne fa lay dëgg di feeñee dana rey yahud yi ba nee na yahud dana daw làqu ci garab gi ne ko garab gi ne yow jullit xalfi yahudi yu sama ginnaaw yahudi yu su Isaa deewee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante foofu ak àllaaxira 120 ans ñu baax ñëpp yàlla def leen di jël kenn du fi des lu dul ku yées àllaaxira taxaw ci ñoom xam yàlla def fii des ba bés bi ñuy yëkkati Isaa di ko yóbbu xam nga bàyyi ñëpp sa yanzilu xaatima
borom yàqatul farir sa yanzilu xaatiman zuhura wilayatin fa laysa waliyun baadahu bil mashi sa yanzilu xaatiman Isa dana wàcc motal zuhura wilayatin wilaya bu feeñ fa laysa waliyun baadahu ginnaaw Isa waliyu du am xam nga ginnaaw Isa waliyu du am loolu lañ wax loolu lañ jàng ci téere tarix mooy firnde ginnaaw Isa kenn du xam yàlla ndax bépp aarif billaahi waliyun ci dégg nga wax kullu aarifin waliyun wa laysa bil aks bàyyi ñu sa ko wax mu ne bépp aarif billaahi waliyun ku tarbiyu xam yàlla waliyu suñuy lim waliyu dañ la ci limaan waaye wa laysa kullu waliyin aarifan nekkul bépp waliyu moo xam yàlla de waaw man ngaa gis waliyu yàlla fii yaa ngi romb waliyu yi jànkatu alquran ñu baax yi di julli ci sarax di woor di moytu tere yàlla yi di def yu baax yi jàng xam-xam ñoom yëpp ay waliyu lañ waaye est-ce que ñoom ñëpp a xam yàlla ndekete nekkul bépp waliyu mooy ku xam yàlla waaye képp ku xam yàlla moom waliyu nga ndax li tax ñuy wax nit ki waliyu sooy xam yàlla moo ngi ci biir dañ ko rombaat est-ce que dañ nga wax saa boo naanee caakiri rek naan nga soow waaw waaye nekkul ku naan soow yëpp naan caakiri waaw boo naanee caakiri ba sa digg fees naan naa caakiri xamal naan nga soow waaye nekkul ku naan soow yëpp naan caakiri wax ci dañ nga ku loaay fin waliin walay sobi léegi nag mu ne yàlla na yàlla julli ci yonent bi fekk nee na ngi màbb fekk ndollal ki xam yàllaa ngi yokku mooy leer yaa ngi yokku ci qalbul aarifi billah Mishry nee na min annaasi zu lubbin wa xayru axi lubbi wa laysa sawaan fi taasuri bil atmi man kaana za lubbin fa bin nusri yaxtadi wala yaxtadi min nusri xayru zawi lubbi wa iyaaka la tansax siwaahu fa innahu min annusri lam yasma siwa nusri bi darbi mu ne min annaasi bokk na ci nit ñi zu lubbin boromi xel nit ñi dañoo xaaju nekkuñu benn catégorie am na ci nit ñi koo xam ne borom xel la bu xayru axiiru bi ak koo xam ne nekkul borom xel walaysa sawaan ñooñu yemuñu de yaa ngi dégg def fi taasuri ci jeexital bil ak bi ci yedd ñooñu soo leen di yedd wala soo leen di conseil ñoom yemuñu garaat ku am xel soo ko conseil dina dégg te dina njëriñ waaye ku amul xel moom soo ko conseil du dégg moo tax Baye Niass ne fa laysa sawaan aqilun wa axu massi ca wéy ba fa laysa sawaan yemul aqilun borom xel wa axu massin ak koo xam ne dafa dox yemul Mishry nee na fa man kaana za lubbin képp koo xam ne borom xel nga fa bi nusri yaxtadi fa yaxtadi kooku day jub bi nusri ànd ak laa biir kooku soo ko conseillé laayee ko biir moo xam li nga wax waaye walaa yaxtadi du jubee bi nusri ci laayee biir xayru zawi lubbi lu dul ku am xel amul xel soo ko conseillé du dégg li ngay wax wa iyaaka maa ngi lay moytandi laa tan sax si waaxu sooy conseillé nit bul conseillé ku amul xel sooy conseillé na nga conseillé ku am xel fa innahu ndax kooku amul xel lam yasma du dégg min a nusxi ca laa biir ga si wa nusxi bi dar bi lu dul laaye biir dóor waaw laaye biir dóor maanaam kooku yat rek ngay jël nga fëgg ko pour mu xam la nga koy laaye biir est-ce que dañ wax loolu lay Baye Niass di wax laa ara gayra sayfin yastaqimu lahu baadun min annaasi min taglibi ahwaal laa ara gis ma gayra sayfin lu dul jaasi yastaqimu lahu dana ko jubee baadun min annaasi ñenn ci ñi bàyyi na ñenn ci nit ñi nga laaye leen biir conseil leen wala wax leen dëgg du tax ñu topp ko du tax ñu dégg waaye nag jaasi waaye yastaqimu lahu baadun min annaasi min taglibi ahwaay ndax seen bànneexu bakkana leen noot ba soo leen waxee lu dul nga jël jaasi jubbanti leen wala yet dem yaa ngi dégg duñ dégg ni nga dégg wax bàyyi ne asayidana rabbaani maa hanna zulubbi alaykum salaamu qalbuhu samratul hubbi wa suuratuhu min suuratil hubbi zaatiha wa min ruuhiha ruuhu salaami ilal hibbi alaykum salaamun min mahabbati zaatikum taxallaqa min ruuhin wa jismin wa min lubbi rabbaani mooy maama ko ñëwoon ci bii dem suñ jàng dem asayidana rabbaani mu ne yow suñ sang bi rabbaani ngi si ñoo bokkoon jamono asayidana rabbaani yow sama sang rabbaani aleykum salaamun na nekk ci yow nuyu naa la maa xam na zulubin maa xam na fekk moo ngi bëgg Baye Niass zulubin borom xel fekk borom xel a ngi bëgg Baye rek yow rabbaani maa ngi lay nuyu nuyoo goo xam ne qalbuhu soo ko wëlbatee ci biir samratul hubbi mooy meññetu bëgg yàlla fa nekk de waaw meññetu bëgg yàlla
moo nekk ci biir nuyoo gi maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne meññetu bëgg yàlla ci nekk te nuyoo boobu yàlla na nekk ci yow fekk nit a ngi bëgg bàyyi borom xel fekk borom xel a ngi bëgg bàyyi rek maa ngi lay nuyu nuyoo boobu suuratuhu mu ne zahiru nuyoo googu nag min suurati hibbi zaatiha min suurati moo ngi jëlee ko ci melo al hibbi soppeeti zaatiha jëmmam gi maanaam nekk nuyoo gi melo ki jëmm gi moo ngi yor jëmm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wa min ruuhiha ruuhu salaam ilal hubbi wa min ruuhiha bokk na ci ruuhu nuyoo googu wala ruuhu jëmm googu ruuhu salaami ruuhu nuyu ilal hibbi bii hibbi la de yaa ngi dégg ilal hibbi jëm ci soppeeki aleykum salaam nuyu naa leen nuyoo goo xam ne min mahabbati zaatikum moo ngi jóge ci sa mbëggeelu jëmm nuyoo goo xam ne moo ngi jóge ci seeni mbëggeelu jëmm nuyoo goo xam ne te xalaka dañ koo sàkk min ruuhin jëlee ko ci ruuhu wa jismi nag jismu mooy yaram wa lubbin aw min lubbin ak xel de dañoo jël xel ak yaram ak ruuhu daal di formé ko nuyoo bi yónnee la ko de تحققت أن الشيخ ذل وخاتم لأحمد ذل المصطفى وسلالتي به ختم الأفراد من كان غالبا